bu dul sama sens yu wér da ngay jeex maa ngi ci kaw mu naan def man maa ngi tax nga nii bëgg neex doo mën a rap te loolu la ñëpp seetee gars yi di ma gëm sama gox kese ak sama gox fi di rek bàccigal seen i jër nga ku du man kepp def fi nii yëpp dëgg dëgg mujj xew ba jaar fa nday fay aba suñu gox ma tudd ma nday kenn ma la gën a pare ba suñu ñu day xeer nga tame ku ma kenn ba defari succès sama logo dafa kaay ba jaar fi yéen ñëpp mënu la ma jara nga jaar fa nday tëb da nga bëgg ay taaj sama xol dem góob ni ko sama jëmi bëgg ma tëdd sër yëpp ay mënu la ñëw ka lay doon oo men ka lay doon dara doo si di jeex dafa li ñu mekk suñ saako ñu doolal mënu la ñëw ka boni nangu rek si noon deewee ñi nga ñay boni bu jigéen bu ñu dee ñu koy mën a ñeem nangu rek si noon deewee ñi nga ñay boni comme ay guerre mais rek sa bopp bi di meer man sama tête bu ñuul bi ci la fier moo bi di mbugal te def ay ruu sa ki yow maa solo rek sa ruu bay ma tëdd laa moom lay Papa Wonder back. Yo. Ok. Yaa ngi di teg yaa ngi di dem yaa ngi teg sama tànk booy bañ a teggi neem ñi di wax ñi di sax dañ leen seen kat Papa Wonder moo fi joo booy yaa ngi sis kat rap la mu depuis temps booy ma di ko foye teg nii booy bi dafa bëri teg nii rap yi dee nekk samay feer dox ci kenn dox ci kaw seen yéeg kaw seen ak sama seen yaay teg mooy soo ne la jógi seen ci seet xool raba dak ko rabi teg dëkk ngeen di dee léegi jàppo freestyle tàng jël nga di ko xoote yeah danga wan na fay ci ngi léeg bu wala bopp bu yaay lu sa yomb def sa noon yi dañ lay sacrifice ku nekk dégg ne fii am na kuñ ci sacrifice te am duus laa gën a yemal ak du may sacrifice Sénégal dëkku intérêt fi boo amul wéeru waay da koy yóbbu ba mox microphone bi wan ni ko di ree ci rap ni ma furee yaa nga jox yaa nga teg di ree rap la ma mune ak si gaay fii dama koy teg freestyle bu tàmb nga di ko xool sa xol yi bon so nee na bu ngeen ko tàccuwul du ñëw nee na bu ngeen ko tàccuwul du ñëw kon tàccu leen ko mu ñëw tàccu leen dul kat dégguma leen de tàccu leen ko baax a baax tàccu leen dul kat tàccu leen dul kat donc Aliou Talla sur scène tàccu leen dul kat baa ngi ñëw merci waa dul kat bi yéen nga ne man la ñuy fal président 2024. tonton Daouda billahi moom tonton Daouda moo gën a lu fa leew. yow sama noonu. waaw parce que da ngaa mën a fekk. parce que diggante ak Papa Ndo boo ci duggee. am ngeen sañ-sañu jël turkat bi teg ko ci mairie bi mu dugal ñu suñu mairie ba mu jeex. ratuma. sama nijaay moo dem banque di retiré 300000 dugg ci banque bi ne borom banque bi retiré ma 300000 xam nga boo ñëwee da nga joxe sa carte mu joxe carte am waa ji tàpp diggante bi waa ji tàpp gelam moo woo léegi muy déggante gel bi ba jaaw la xaalis bi war ko retiré 300000 retiré ko 3 millions. waaw day duul. sérieux sama liggéey moo ko def man maa tollu Sangalkam di jéggi tali moom muy jéggi dóor daan moo seen bakkan bi xool leen bakkan bi. xool leen bakkan duul kat bi xool leen ko. xoolal bakkan bi xam nga bakkan xam nga di ko ne bakkan merci. avion bi bandi barki déew maa ko dépanné. da ngay dugg. dul kat bi ngeen dina di. dul kat yee. waaw kañ bi yéen duul yi amul. waa ji xam nga àndul sama nijaay dañ muy dugg. léegi sama nijaay waa ji retiré ko 3 millions. 3 millions te 300 000 la retiré. waaw banque bi comme nii la toll. waaw am na essentiel. am na escalier am na dañ muy dégg ba pare. comprendre sama nijaay yaa xam ne tax mu jël escalier bi di ñaanal waa ñuy jël essentiel. waaw. tourné rek dañuy sama nijaay. waaw. mu ne ko damaa juum. waaw 300000 laa la retiré rek. retiré la 300 millions. delloo ma xaalis delloo ma ñëw delloo ma xaalis. sama nijaay ne ko non. am relation ak doomu borom sàcc bi. ngeen daa am doole de. bu amee doole garaawul. ah waaw baax am relation ak doomu borom sàcc bi. waaw. bi mu demee mu ëmbal booy bi ma mënee booy bi gars yi di warante kañ ko juru ko premier ministre ko jur doom bi ne pour que Touré rek mbiri na ana sàcc yi ne da nga def loolu. gañ moo def loolu.
waaye lan ngeen moo def loolu yow. sama nijaay bi bitig lay jaay chaque lundi day verser banque sant bi di ko topp ba benn jour ñëw ne ko wecc ma 10 000 xam nga bitig la ñëw ba sama nijaay di ko wecc 10 000 xëcc ci comptoir bi nii di ko wecc yaa ngi génnee pistolet waaw ne ko li nekk ci foofu yëpp buumal ko jox ko sama nijaay ne banque sës na mu buub li fa nekk def ko ci mbuus jox ko waa ji dem këram une semaine. man mi feebu da ngay ñëw. ma feebu ba toog. ma feebu ba doo dellu. ma feebu ba doo bëri. li ma la may. baal ma. te sax damay taxam ñaari léegi. ci dëkk nay day may dégg. allahumma laka su. nawet. bu ñu fondoo laa Mbodj boo mënee bu ñu fondoo yow yaa ngi làq sa ñaari jeeg sa kër yow yaa mën a dul. mu demal sax waaw. Mbodj mën ngaa làq sa ñaari jeeg sa kër ba noppi ñëw influencé ma dugal ma ci coow lii ma ne yoon defal naa dugal ma ci coow lii ba noppi yow boo fi jógee bu ñu la tëjee fii nga tëjji fa ca def Mbodj yaa janax yow may ma sama jàmm ngeen mel aw nag nii yow mën naa ñëw li ngay wax nit ñi toog di la déglu nga dugal ñu si ñu dugal ba pare bëgg a jéggi naa ci noonu yow nga mel aw fel bul ma fondoo de soog ngeen ma torop. Mbodj yaa ngi bëgg a ñàkk fayda xam nga loolu wax ji fii da ngaa dugg bëgg ñu dugal affaire bi du demee noonu xam nga nu ñuy def nañ dem neexle mani xam nga ni neexle moo gën ndax gis dégg ni li muy def kaccax kaccax tol muy yàgg si seddaay lañ nekk romb naa sa fenêtre ni cuuraay laa ngay julli kenn gën laa nekk doo maraam ñëwit lu ñu dugg yaa ci dugal xam nga nu ñu def nañ jéem a dem neex la yow taxawal na leen jeeg tànk sira benna yaayu Adama dooma wuyu sira benna maajoor sira Njaay Yaasin yaayu Adama Njaay laay lay la la maa dem ba daara maa tànn Linguère ma dem lépp damay waxi ñaareel men dama fee sama palaas yaa man si man mëk baase yow laa xam te yow laa bëgg te yow laa miin. Association des amis de la médecine traditionnelle du Sénégal ci njiitalu docteur Seydou Sow doomi Kanel Bangook di ku xarañ lool ci wàllu consultation ak traitement jëm ci ay jàngoro yu bari tey ma limal leen ko dafay faj ndayu jàngoro yi maanaam siti maa la ko wax yow mi ndoxum siti jàpp ba yàq sa yaram di ko xasan yaram bi xub léeg-léeg mu am ay picc bay génnee ndox boo wokkee mu nàcc boole te sa yaram di tàng foo toll docteur Seydou Sow daf koy faj dafay faj hémorroïde interne wala externe maanaam bu nëbbu bi wala bu feeñ bi ballonnement daf koy faj feebaru hépatite dafay faj jigéen bu taxaw maanaam jigéen bu taw a am doom di faj itam règle douloureuse nga xamante ne booy gis mbaax daf lay sonal lool ndax biir buy metti jigéen ñi yéen laay waxal bu fekkente ni yombuloo di tooy am na garab gu koy saafara day faj góor gu tële góor gu néew kattan di gaaw a yegg docteur Seydou Sow doomu Kanel Bangook di ku yàlla baaxal mu géejal lool ci xam-xamu faj jàngee fii ci biir réew mi waaye itam jàngee ca biti réew association des amis de la médecine traditionnelle du Sénégal AAMTS sunu adresse ñi ngi ci Pikine Technopole bu ngeen bëggee jokkoo ak docteur Seydou Sow da ngeen di woote ci 77 882 51 25 woo leen ñu ci 77 793 63 04 bu dee bitim réew ngeen woo ñu ci plus 33 695 908 419. sa yaay waaw ay waay yaa ci dee na deewul ay waay doon saxaar si ma gis waay yaa naa ci dañoo mën a yar ay mbaam jàng sa yaay deew ak kii ku na du deew la waa jëlee li njëw waaw taxawal fii sa bakkan bi ñëw sama li góom taxawal fii nga wax nit ñi la nit xool ko mel ni nu paay waaw waaw ni bi onga waaw mi bëlbël waaw ma daanu sabra wala dogo ma sabra Mor déglu ma waxal li gone nga wax nee na maanaam ndeyam moom ndeyam gone gi nee na maanaam moom ndeyam boo ko yónni onga ak bëlbël léegi mu daal di nekk ci yeneen moom ba daal di nokk xalangu onga ba sabra ba mu faree woon ak
bi fol ko fa yow jaxaso déglu ma wax la yow sa yaay daa fekk jamonoy fol yow ndax nga tane ma sa yaay ndax jam fekk na jamonoy fol wala yow nga tane ma ci nga ne yow xam nga gune bi gune gi moo këfoon ci li ba yaayam ndaw ànd ak moom sama yaay fan waaw waxoon sama yaay day tënbal yaa yow yaa ñi ma yaa kii moo xeex seen kër ba xeex ba jeex gaa yi jàpp na jeex na mu dem seen kër fekk ndaje tëj xamal looy wax ayam bambara la xamal looy wax waaye man dama tiit bambara yow man li ma doon di dëkk man dama tiit bambara man kaay fol am na fee kaay ban fol bi ñuy fol la waaw kii dafa baax lii mooy nga kii lu ma lu paalu puni lii mooy nga raxu ra Muhammad Rasulullah lii laa bi xoray si déglul déglul rek affaire billahi barki maam si bu la dama ne ak li nga doon ci dëkk bi yow ak li nga doon ci dëkk bi ak li nga doon ci dëkk bi kii daa asma la bul ko dee daa asma kii ne sama doom yaa ila xëy na ma loolu noonu yéen ñëpp seen kër laa leen fekk par benn bu nekkee da ngeen La jeunesse est la terre la plus fertile. La jeunesse est la plus bonne graine. ndaw mooy suuf si ëpp doole. ndaw mooy ji bi gën. damay toog di xalaat lu ñëwagul wala sax may mébét nekk sama biir tool may ji wala may jibat yaakaar daal di fees del may seenu du yootu xiiwal ci kaw sa liggéey daal di nangu mu doon lu néew bul fàtte ne ëllëg dugal bu dul jaas mën naa egsi diggante xef ak xefi mu ne jaas daw ak yow muy sa ja mu jëmbat la fa sa dëmb ak sa tey daal di sot foofa
boo gestoo di wut ndëgër laay di seet foo jafandu daal di gis ne démb weesu na dootuñu ko dabb mukk te ëllëg ñëwagul ak kumpa la aduna daal toogul dex gi baawaan la te ñu ngi nii ànd ak moom ci ku wéy gudul dak lu coow li bëri bëri selew ne ko da neex wan ngel la waay bu la coono tegu ba tax nga xaaj muñal day wëy fii dara sax fi doole fa su naaru góor taaru jongama te mbukki la fa ju mag lépp day ruus li fi sax daal mooy jëf di rafet sell ni wurus te boo teetoo ngay julli des sa gannaaw ne wasaat te foo jëm ñu jiitu la fa di la xaar réew moo xam ne lépp a dëgër foo làmb mu ni këcc ni aw doj léeg-léeg nga jaay mu tëw a jar ba sax ma lamb say loxo ma nee baru ma soona jaay naa ngooj jaay naa limon jaay naa it xaal ba léegi dara doxul yaakaar la sama taw si réew mii pexe it amul lenn rek moo fi sës muy mbëkk mi Barça wala Barça ndax boo demee ba sam réew sañ-sañ liggéey amatoo ko sañ-sañ wax sa xalaat amatoo ko mooy réew moo xam ni njàng mi paj mi mbay mi dara doxul mooy réew moo xam ni ñii dañuy xëy am ay milliards ña sa des du am lu jëndali mooy réew moo xam ni ñàkk baadoola dafa dëkkee si tere buur yàgg nañuy jéem di kërti kërti waaye lu ñu jéem mun na sax dafa mel ni ñun ndaw dañ ñoo jàpp noot ñu suñu biir réew ba liggéey bu ñu liggéey mu yoyax yaakaar dëkkee di tas yow ndaw dafa jot nga jug taxaw jàmmaarloog li nga moom tamu teelaa jëm kanam yow ndaw yaay yow la yaakaar bàyyi it yow la yaakaar te at yaa ngi wéy mënoo faj gàcce dund ji dee sax moo ko gën gaa dëgg la dund gi may dund gënalu ma waaye nag dinaa jël yoon dem sama yoon fu mu yem yoon yu sori lool wala bàmmeel yu sori lool jaar na ko dañuy dem. fan ngeen jëm tamit. dañuy dem. dem fan. dama yaakaar ne fa la dund dem ngir wuutu baay ci kër gi. dem ngir fexe rongo ñi yaay dëkkee sotteeku. dem ngir sopp suñu dund gi yaakaar dëkkee tas. dañuy dem. dem rek gis nga ku bëgg a dem tax a dem la ngay fekk mën na laa bañ a neex de mën na laa bañ a neex de. dañuy dem dañuy dem. So let me
Guinée. Il y a des femmes, des enfants et même des nouveau-nés. Des centaines sur une plage à peine solide. Les conditions sanitaires sont plus qu'horribles. Des vagues tumultueuses, secousses et paniques à bord. Rien ne nous garantit que nous arriverons à un bon port. Un bébé vient de mourir, sa mère est en larmes. Un homme assis vient de moi aussi, vient de rendre l'âme. Le froid, la faim. Aliou tuddal yàlla Aliou. Aliou tuddal yàlla. Aliou dellu si yàlla. Aliou. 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 Aliou dee na. ay ndaw yuy sàmmandaay te mbët lu ñu guddi ni lasar topp mbëgg mi ci biir bolig mbambulaat ba mujjee doon ay njooru néew ci waax ba tax ñu xayu leen ci xaye ku dul seen gos seen yaakaar tas yaakaar tàbbi na biir géej yaakaar tàbbi na biir géej yaakaar tàbbi ñu tàccu leen bu baax a baax a baax a baax a baax ma ne dégguma de ñu tàccu leen bu baax a baax a baax a baax 5000 francs xam nga lu jënd bi la moo ma soof waaw te nag xam nga lu ma bëgg na gaaw falaa yem yippaat 5000 francs yëpp yaa jënd yippaat Ndiaga repaas 5000 francs Ndiaga oh 5000 repaas 5000 yippaat waaw jënd naa dégas Ndiaga oh 5000 yippaat aha Ndiaga 5000 yippaat waaw kay ñu kaa waay dama namm kaa du bëgg wala daaw da mbeng ha nga xam ne daa ragal jabara laa gaxa idda loolu de kaa bu mat kaa la ndekk waaw waaw objection dinaa leen rappeler 5000 francs yippaat njega chibu ak du jega man ya tay lii de waxute bu la jeg gestu la da ngaa wada dama way si ba tey lépp mën a nekk wata kat mooy wottat njega waaw xam man nag ndeysaan dama la doon wër fan yii yëpp ma di la xalaat ñu faas man dama laa bëgg njega su ma tëddee dama lay gént njega ba foo jëm sax xool ko nag moom dox la déggul jàpp waxuma loolu waxuma dara sax waxuma dara dama ne na nga def dan maa bëdd maanaam yan mooy bëdd mooy yan maanaam man dama laa yaa ni ma yiw yoo sax waa Njaga man yéen yaa de foo jëm man tey waxuma yooyu sax yow dan maa nopp ni billaay xanaa gisoo ni nga jante rek gis naa doo tey man tey maa ne dis yooyu gisoo ma bëggoo ma nii xool ma rek ayo ba yamay nii yow tey yéen a yaat ci dinaa moom foo jëm dama nijaay moo ma yónni yippaat waa la yor ni
ah loo yor ni kii moom tey xaalis ya des na to tey xam nga lii waaw dund ya teemi 5000 waaw ma ne 5000 bi moom sama jaay lu la ci yow yi paas xay yi ñoo xiif mu ne ma dënd yéen yi paas teemi fayan kaa ñu waxtaan nag xam nga sa nijaay sax sama nijaay daf yaa nopp waaw ah yowat moom ya jaga nag waaye man yow laa nopp man la nopp waaw damaa bëgg nga jox ma 5000 bii bu guddee déglu ma dama may déglu dama lay wax bu guddee nga ñëw ma toggale ci ginaar reer bu neex daal lay def ak soow bëgg nga soow jox ma 5000 bi yow it bëgg naa soow waaw indi man sa nijaay li mu bëgg yow da nga koo war a bëgg ndax li mbëtt bëgg la bari bëgg waaw moom xam na yi passé ma si yoon te moom dafa bàyyi ay poye bi yam sa nijaay amul benn problème dinaa ko bërché loolu du kaa jox ma 5000 bi rek jox ma 5000 bi rek jaga damay dem de te bu ma la rëccee man tey ginaar yéen ci wax sax moo tax ginaar njoñ ko ba mu baax waaw saf saaf dan tey yoof waaw roof ko ba roof yaxi am yaxi moom bu tey yoof am kaani am pooba xanaa du yaa baax maa ngi tàllal dégg après nga ñëw tan yaay ñëw boo ñëwee baax na heure boo ñëwee boo ñëwee baax ay wax heure boo ñëwee rek yii yomb ni yet nee na def di dodoye xaye di nundu teene xaay naan ay boo ñëwee baax man tax lii dafa yomb tax man defoo fi tax yu tax ma jox yow tomate seen bàyyi kii ñëw waay man yàlla ma natt ñii jur ay doom yu góore ñii jur ay doom yu jigéen man lii du góor du jigéen kenn xamul lu muy niroo boo ko yónnee mu ne fi di taw beeku mel ni yow laay xaar maa ngi nii ëttina waaw ëttina kon da ngaa jox xar yi yow man maa ngi yaakaar ñëw goo ndeke dañ ñëw nga ma jox xar yi repas bi jàmbaar nga de xar yi da nga leen a jox repas bi kii waaw waa kay waaw dañu organisé ab point de man lu ci sama yoon mooy moo duuf waaw moo def fëni mooy booy séeréer bi maa bëgg nga jox ma ko ma jox ko Daouda teemi boobu moom yaa waye yi paas Njaga ma yaa ngi may këll-këllee de yaahi tey sa waat yu bu rëy yi arrêté ko tey yow ma ya ankay 5000 bi laa la wax 5000 bi nga xam ne nee nga moom nga waroon a jëndee ripaas moo nu duuf jënd ripaas bi jox ko ay ganam kon mu jëwu jënd ripaas jox ma 5000 bi moom yaa waye jënd yi paas yow est-ce que yaa ngi may dégg maa ngi lay dégg de non déggoo ma xaaral yaay maa ngi lay dégg non defal ndànk rek xaaral Ndiaga 5000 bi nga waroon a jëndee ripaas te mu jëwoo koo jëndee ripaas jox ma ko ma jox ko Daouda 5000 boobu noonu waaw ma way too jënd yi paas waaw moom yaa waye jënd yi paas Ndiaga kaay wuyu ma xam nga yow da nga di sama xarit ndeysaan danoo yàgg nag xam nga ñi ma mos a yor ñëpp yaa ma ci gënal waaw damay wax ak yow ci calmement ak tey bakkan da nga di sama waay xam nga 5000 bi nga waroon a jënd ripaas te mu jëwoo ko jënd ripaas jox ma ko yémi boobu mu yaa waye jënd yi paas ah 5000 bi nga waroon a jënd ripaas te mu jëwoo ko jënd ripaas jox ma ko même 5000 boobu yaa waye jënd yi paas ba nii waaw léegi comme que demee na noonu léegi lu ma la jox Njaga nga yàq léegi xam nga li nga jàngoon kay tari ko xanaa tari bi moom doo ko yàq laa yaakaar fàtte naa tuuti fàtte nga ko waaw fàtte naa yéen waaw dama xamal la dama yalwaan ni boo ñëwee nga xalaataale nga tari ndax comme que 5000 bi ut nga foo ko dugal dama yalwaan 5000 indi yalwaan ni 5000 indi ba nga bu ñu waxee ngay ridé ko mel ni ruy bu dox waaye doo ma jox pot sax aw ma pot yalwaan ni noonu am na taalibe yoo xam ne ay loxo la ni yoon duñ ma dëm bu ma amul pot duñ ma dëm man sama fu Njaga junni laa la sax junni boo fi indiwul junni ñooy waa sax ñuy nekk VIP yéen waa junni amul fenn ay 1000 francs teetan juróomi dërëm yi nit ñi tay ak mitti
You are man. Daya Aja. Wow. waaye xam nga yow sa gémmiñ gu yaatu gi ko gis xam ne nitu wërsëg man li may gis ni wax naa la guerre mondiale bi maanaam ñu doon palanke wu di xool tubaab bi naan nii xoolal nii lañ doon def di leen xool fu tubaab aw ñu gis ko bu defee nii ñu gis ko mu defaat nii ñu gis ko mu denc ngànnaay ñu gis ko waaw dina la sonal nag xam nga lu ma bëgg versement bi mu gaaw tuuti damaa yàkkamti acca versement bi man bi yàgguma de waaw man li ngay rab mel ni woon booy laa xamut lan la xam nga lu ma bëgg li ngay liw nii yaa quelque chose xam nga dama am xam-xam déjà yow déglu ma génneel xaalis bi mu gaaw wala ma summi la génneel ko sama bopp ala njëkk a yalwaat yaga boobu mën nga koo garder maanaam denc yu mag yi léegi yow foo yaakaar fa laa new dama laa yebal ba pare palanke wu sa ginnaaw di la xool yaga bàyyi maa ko teg maa ko fas waaw tekkil fii am na lu fi fee ci ginnaaw am na lu fi indi versement bi waa xoolal xam nga génneel xaas bi sama yoon ne ko génneel xaas bi laa la wax lépp nga def ko fii man sama yoon nekku ci loolu man sama yoon da cee ne kan moo ko luwee damaa luwee waa léegi boo paree nga fay ko mënatul sama ngañ nekku ci waaye yow ñu leen lépp fii ba may yalwaan da ngaa yalwaan nga ci def ko si këll gi tey ñal li mel ni doomi tubaab ni deewal aja muy yow defal fii kaay des na de da ngay tari acca ca tari ma la acca man tànnuma ñu may tay tànnuma jàngoo looy tay yaa ngi dudal ci ta poste yi ñu waye yu nan ma to jox ma fay to loolu boo paree nga yelwaan fay acca tari attana yow lii ma jël moo tax nga bëgg a fàttali nga jàng fàtte naa to waa toogal ma sala toogal njaga tëbal tëbay ma tëb nga tëb kan mooy tëb di tëb njaga dama ni la tëbal yow njaga yow nga tëb ma dama nga tëb baax na njaga tëbal ma tëb tëbay nga tëb bàyyi njaga tëb bàyyi mataar tëb bàyyi tëb sa bàyyi tëb ñu daje bàyyi tëb ngeen daje bàyyi kan
yow sa baay yow mooy tëb nga naan la. yan moo tax sama baay di tëb yan moo tax sama baay di tëb. bi nga sa xotti bu ñu waxee nga firi sa naanukaay café gi di ñal damay lakk sa lu bon de njaga tëbal ma tëb baay njaga tëb baay ma taar tëb sa baay tëb ñu daje. sa baay nga tëb sa baay tëb seen baay tëb ngeen tëbaat ngeen daje. xam naa ni saar woowu doo ko man non saar woowu doo ko man garaawul njaga gila sa àlli wa acca siin boobu daa diis de njaga siin du yaa may sàkkal lu ma lay jàngal dañ ma la jox ngir ma def ci yow xam-xam siin siin jàmbaar nga demoon naa bay xar di jàmbaar nga da nga di jàmbaar nag aja très bien waaw kay après nag Saalum waa góor waay Saalum aja waa góor waay aja yum demoon naa bay bàyyi waaw kay nag léegi nag li si des a gën a yomb xam nga nee nga siin daan ni Saalum léegi nag Dagana Bawal acca Dagana Bawal acca ok yow wow gi laa ci bëgg yow njaga Dagana Datana awra ngay tudd de dama ne la ga o bul yeggali njaga Dagana Datana maa ko doon jàngal man maa bàyyi maa doon jàngal dàq naa la ñibbil wàcceel li dama ne maa jekk mbés kër jàllax ko mu daan bëng bëng sëgg di jooy man na paajato woowi leen suukar balaa mburoo jeextaan ay na nga seeg waa tudd jandeer ñi fi teew ñëpp ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk turam ak santam fekk la fi nga toog jox la moo la fële jox la loxo waaw en fait di leen wax aussi kontaan naa trop barke Seydina Muhammad tudd jandeer waa kër seega lii leen kër Moussa ñun ñëpp aw ma seen fay kër Gilaay ñëpp aw ma seen fay waaw ñu jàpp si jour bi nag bés bi ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm di leen sant waaw ku ci mel ni Ndoye Sow jàpp na si Adama 12e gaynde waaw ci mel ni suñ parrain bi Dende Sène waaw bàyyi lewul aussi jàpp na si parce que chaque jour da daan ñëw répétition di ci jàpp ba affaire bi nekk ci fii tey mu ngi noonu waaw Baara Diagne aussi maa ngi koy sant di ko gërëm aussi waaw di sant tamit waa séeréer Kaame ñoom Tajo Sow nga xam ne sama yaay ay ñoom Tamba rek ñoom ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm ñi nga xam ne tamit teewuñu ku ci mel ni Faye Ndiaye moom nga xam ne ñëwoon na sànq ba dem maa ngi koy sant aussi di ko gërëm ñi nga xamante ne moom mooy Mamadou Diakhat tamit maa ngi koy sant di ko gërëm ak Momo Aypal xaw ma ana fu mu nekk sax Momo Aypal aussi maa ngi koy sant di ko gërëm waaw gërëm ñi jàpp ci affaire bi yëpp waaw am style tamit maa ngi koy sant di ko gërëm tailleur bu mag bi lu ma sol rek moom moo ko def ensemble bii ngay ñu gis moom moo ko dóor am style kontaan naa si moom ànd bi yàlla yàgg di bëggee gars yëpp daal vraiment kontaan naa merci beaucoup waaw ak Khadim Thiaw waaw si koy aluminium aussi jàpp na si maa ngi koy gërëm di ko sant nee naa leen fii képp ku bëgg vitre aluminium demal ci moom Bamba Thiaw moom si koy aluminium lu mu defarul rek baaxul lu mu defarul mën fëri bëgguma wàllum sañse yi tamit bu nit dëkk boobu dëkkam lay jàppale 31 baa ngi ñëw kii di Ndoye Sow man moo sa fëni rek man lu ma sañ si wut si Ndoye Sow rek bëgguma Ndoye Sow mooy jaay ay bagages yu nice yu neex te moyen cher
moo tax gars yi nañ fa dem ñun ñëpp mooy loolu di gërëm gars yëpp aussi waaw ñoom Massamba Sylla maa ngi koy gërëm di ko sant Cheikh Ndiaye maa ngi koy sant di ko gërëm ah gis ngeen fa mu jaar Massamba ñëwal maa la ko ñaan Massamba ñëwal maa la ko ñaan ñëwal gis ngeen fii moo fi jaar doy sob mii moom moo fi jaar mu ngi noonu ponkal mi ndaanaan la garmi la nee naa ma dafa ni lu mu jaayut rek bëggu ba moom mu ngi nii muy yére góor jigéen accessoire tout lu mu jaayul baaxul tey ku ñëw ni def nga lii sañse nga c'est grâce à Deux Shop li ñuy jëndee Dakar kees lépp am na fii si ruq bi na gars yi ñëw laal poos yi mu defar sañse yi 30 yi couple yi mën a nice bu ma Apple aussi maa ngi koy gërëm nee naa leen képp ku bëgg téléphone bu baax original moyen cher ñëwal ci Mour Samb bu ma Apple waaw mu ngi noonu kontaan naa trop di bëgg gars yi bu ko defee ñu jox ñeneen gars yi. jërëjëf Modou Fodi kàddu yi am na solo parce que nit moom lii rek la sa moroomu nit manal boo xewlee mu ñëw jàpp ci defal la lépp lu la war a defal taxawaay yi ci war yëpp donc Modou Fodi nag programme bi dafa ànd ak troupe Jorga nekk Kër Séga moom si la bokk ak ñoom Ahmed ñi taxaw fii su ko defee kon dañuy jox seen président Ahmed mu sànni si quelques kàddu su paree yi ñu xool benn parrain mu wax au nom de tous les parrains su paree ñu jox suñu yaay yi séeréer kame su ko defee ñu wéyal programme bi incha allah. waaw salaamaaleykum mbooloo bi ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen jox seen i wàccuwaay bu baax a baax waaw di rafetlu bu baax initiative yi nga xamante ni tey am na fi parce que xewle ñëpp ñëwal la yombut wax dëgg yàlla bés bi moom suñu xool dafa sedd ba nga xamante ni mënuñu sax wax ñëpp nag dañoo nekk ay doomu dëkk bi waaw di yëngu ci aar di ci dox te aussi soxla nañ ñoo xamante ni dañ ñuy jàppale bi mooy lan mooy artiste amul lu dul dëkkam te ay doomu waa dëkkam rek ñoo ko war a mën a jàppale kon donc aussi di sant Modou Diouf bu baax a baax di sant waa Jorga bu baax a baax a baax gaa dëgg la troupe bi ay xale rek ñoo ci nekk man maa ci mag mais li ñuy def dañ koo bëgg dañ koo gëm ndax 2018 ba léegi ñoo ngi ci waaw muy metti ñuy muñ ñu ànd ceeg suñu grand frère di Daouda Mbengue moom it mention spéciale lañ koy wax mu nekk nit ku baax wax dëgg yàlla lépp lu nga xamante ni yëg na ko te ñu koy def day ñëw présenté wu te pourtant mënoon naka cee bañ a fekk mais nag waree fam la def dañ ko ciy sant di ko gërëm di sant xale yi troupe bi yëpp bàyyiwuma kenn bu ma limee damay jóom bu ñu jógee ci loolu aussi ñuy sant parrains yi su mel ni ay Bara Diagne ak parrains yi nga xamante ni ñu ngi fi damay bañ a lim bu ma limee damay jóom vraiment suñu xool dafa sedd ba nga xamante ni tey mënuñoo wax ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax di jégalu bu baax a baax ndax temps yombul ku ne xam na ni jamono neexul di leen sant bu baax di leen gërëm wasalaam. jigéen ndaw seen taxawaay gi man di doomu Suusun maa ngi jóge ba Louga ndax seen programme bi à cause de sama jarbaat bi di Dabaye ba ma ko annoncé nee naa ko loolu man sawar naa ci te kontaan naa ci dina ma neex lool nga nekk di def wàllu comédie wàllu artiste nekk ci tuddoo ngeen xalaat seen parrain nga ne jox leen ko sama nijaay man loolu aw ma seen fay sama xol seet na seet goo xamante ne monsieur Fodi maa ngi lay jaajëfal tamit parce que déggante maa moom téléphone mais nit ku baax la nit ku yiw nit ku yaru waxtaan nañ man nag ci wàllu politique laa yëngu def ngeen fi théâtre boo xamante ne man fu mos ak set sori na parce que muy wàllu bukk mi ca gaal yi bukk mi toll na foo xamante ne réew mi toll na foo xamante ne réew zone moo koy tabax te jot nañu ñu defar suñu réew keneen du jóge fenn du ñu ko defaral ñun ñoo ko mën a defar naka lañ koy defaree nag mbëkk mi kuy mbëkk du solution
du xalaat mais réew mee fa toll man jeune laa comme yéen jeune laa comme ñuy dem jeune laa comme ñu dee réew mi toll na foo xamante ne te ñun li ñu am ci ay ressources suñu réew bu demee ba ndaw ñi des centaines de personnes di dee ndax bëgg a dem bitim réew te waa bitim réew bu ñuy dem di wuti lu ñuy defar ba raw ñu fii lañ koy jëyal Afrique ñun kon pourquoi ñun mënuñoo am loolu ba ndawi réew mi toog fii c'est mal gouverné gouvernement bu bon barki démb am na ko annoncé na réew mi ñu ngi génnee or ma nga ca kaso ba may ñu ko sax mu wax leeral ndax réew moomu mën nañoo avancer à cause de ça non non nañ xool ku ñuy fal man ndaw laa de man maa nekkal Pape Djibril Fall serviteur maa ngi wax de en un des serviteurs yëpp ci commune Louga maa ngi fa nekkal serviteur mais ndaw réew daa am nuñ koy tabaxe ndaw boo bëggee defar réew defaral seen xale yu ndaw ci jardin ñu am éducation yar mi ngi commencé ci ndaw mais boo bàyyee ba nit ki mag nga ne dangay def ci moom yar ça fait trop tard te Pape nekk nit koo xamante ne mi ngi defar réew mi ci woo ndaw ñi ci yar ak teggin suñu réew manqué na yar ak teggin kooku nag xam-xamam ak njàngam tax na mu soxla ñu voté ko jàppale ko 2024 incha allah ñu ànd ak moom ba biir assemblée mu tabaxal ñu réew mi yóbbu ñu foo xamante ne au lieu ñu génn di dem bitim réew waa bitim réew ñoo ñëw di Sénégal te lu mën a nekk la te teg nañ te wax nañ lu tax mu mën naa ne ndax lan réew wax defalu ko xeex defalu ko taal defaru ko te def ci géej gi tamitam dernière solution la daa mën a ñàkk ñun am nañ jant luñ am ci jant luñ ci mën a liggéey Sénégal waru woon a soxla courant mais boo demee dëkk village yi courant manqué na fa waruñoo manqué ndox tey factures yi tey ku doon fay 10 000 yaa ngi ci 30 000 te lépp ci gouvernement bi la néew ku doole yi du comme di gën di ñàkk ñu ànd ak gouvernement di yor ay milliards fuñ koy jëlee ci suñu poos ak suñu alal loolu ñun ñoo ko mën a xeexal suñu bopp kenn duñu ko xeexal te nuñ koy xeexee nekkul dañuy taal wala ñuy toj wala ñu nañ defar suñu carte d'identité ba bésu vote bu jotee nañ dem ànd ak ku xamante ne ñu tabaxal suñu réew lépp nag wax ji xëy na maa ngi jéegul ndax ma ne ma wax maa ngi leen di jaajëfal kontaan naa ci yéen ñëpp waa Kër Sega parce que yow lañ tuddee suñu bés rek man loolu man gisatuma lu ko féete kaw maa ngi jóge ba Louga du fii fépp mais lii ba nekkoon fu mu mënoon nekk bu dee oto fay dem wala avion man jaral na ma ndax nu ma dikkee la te jaajëfal naa xëy na nag bés bi nag xaw nañoo bett tuuti bett ñu parce que ça fait 3 jours maa ngi def ay tournée mais damaa ne xanaa ku li àll damay teew te su ma jógee fii maa ngi wuti Mbuur ba tax na wax dëgg kontaan naa Njabaay ak seen équipe yëpp ak waa Kër Sega kontaan naa ci yéen maa ngi leen di jaajëfal monsieur Fone nag affaire yow daañu déggante loolu ci suuf lay ne ak waa Kër Sega jaajëfal naa leen daal seen soutien bi nag xëy na xeeb naa lool lu ma ci def même su ma ci defoon des millions doyu ma ma ci defee 100 francs sama yéen romb na foofu mënuma leen a defal lu xamante ne moom laa ci bëgg a def xëy na nag yoon yemul ci benn suba waa Kër Sega bu ñu ma tuddee woon bés suba man damay teew. sant di leen gërëm di leen jaajëfal ci bés bi tey di kontaan ci yéen bu baax a baax ndax Modou suñu doom la ñun ak ñu muy àndal ñëpp suñuy doom lañu ñu ngi leen di ñaanal yal na leen yàlla jàppale ba li ñuy bëbët yëpp seen organisation bi yal na leen ko yàlla defal mu ànd ak wër ak wër lañ ak gudd fan
man nag damaa mënul wax ju bëri ci biir nit waaw loolu rek naa am lu ma leen wax ñun kontaan nañu ay yaayam ay bàjjenam ay tantam ay xaritam la ñoo seq groupe bi waaye dañoo amoon mariage kër gi sax moo tax groupe bi mënul a xaw a fakkan noonu ngeen baal ñu nag waaw li ñuy jot a andi nañ ko di ñaan tamit bu ëllëgee ñu andi lu ëpp lu ñu andi waaw ndax yëg nañu te ki la yëg moo la sonal waaw te moo du def ñoo yëg moo tax ñun tamit ñu def suñu sacrifice mun a ñëw teew ci xewam waaw maa ngi leen di gërëm di leen sant te baa mënul wax ci xolam waaw merci. Waaw Fatou Gueye ko question léegi j'espère que ten mbaasanam noonu fop maa ngi jégalu ñëpp nag wala ko xam ne yaa ngi fi teew ndax yaakaar naa su ma ñëwee fii en cause monsieur Fodé la di Salla moo représenté ko seen bi ñu naan Paco TV kon ngiro ko o foga seereer fop simnaxina nuun jokonjala nuun a paax a paax te gara bo yaq denamit lam comme troupe séeréer te i ndef no animation séeréer i mbage ndoko ñako ndok no langage séeréer i mbogo ando fate o programme ne ando na ten te gar mene troupe séeréer num de ñootodun fo ando njaƴ ne ando na o ndeɓandoor nuun a ndeɓo monsieur Fodé Diabaye fo groupe ten fop a yoɗnuwa no culture séeréer a promouvoir la culture séeréer aussi den a ñaaxka den fo comme o cooxa den comme conseil borobe in ke warma lay o kiino xe anda ke bugoona anda ke xaƴoona a cijof anda ke fodonga babel donc ke bugoona avancement fo ne bugoona ke o ñaaƴa waaw donc kuna anda tena an arrière na nuun a ci banu mbexey ndokna taaga den to ke fodna nuun a tin to ke nu xaƴna ke nu xaƴna a cik fo nu fodna nuun babel nu ngot to ke fodna babel to mbaas ke nu xaƴna mbaas ke Diakhar ke nu ñaaƴa a ref ka saɗikna na xeeñ nuun fo cer nuun fo fop nuun daal kon jaɓɓi dada rek no deuxième question ne coloque o question ke joga nuun a njal groupe re nan ma o ne mene ndax a jota jega 4 membre bugna ten o fog nam o xogit ka te est ce que association ke ando na no sereer te yoɓ waaw est ce que nuun way ga'a te a qoox nuun iyo wala xa'a denit bugna ten o dam no xa politicien soit acteur de développement na soɓka bo soɓna den men in i soog a commencé a 2 ans i soog commencé a yong a carte de membre i njega fuliran waaye in way yo'nooxa o ndang o ndang bo mbaag i njeem i mbag na ngel mana Gen Sagne in way nqeɗa roog tamit ɓaat mbi'in des années et des années in way ñaaxa tamit oxu waagna damta in bo groupe in a moƴo jof mbaan tamit a damta in yaam ka i soog a commencé a rew i ndefu bugo tamit goor in no gestion ke camping ke yaam ku garna o koor na garno mat mais i ndefna koy ka i njalana bugo njalana qoox in bo ndamit goor we in ka andoona yee xan i mbaajana den mayu kam mbine kaaga taxu wiino mais surtout suñu nijaay ji tey teewal ñu fii suñu bés bi ku ne xam na ne Louga sori na mais ñu woo ko gantuwuñu benn yoon mu déplacé wu Louga ba fii ci suñu bés bi mënuñu lu dul sant ko nijaay bu neex a nekkal def ñuy conseil di ñu diggal lu baax di ñu jàppale tamit ci aar bi ñu ngi koy ñaanal yàlla suñu borom bàyyi ko fi ba si kanam a kanam di ñaanal ñëpp ñi jàpp ci bés bi mënuñoo lim ñëpp mais kontaan nañ ci ñëpp surtout Aliou initiative bii mu def lu rafet la ñu ngi ko ci sant di ko ci gërëm surtout loolu parce que moom ku xam Mose Fodé xam Jabaay xam troupe Dior nga xam nga ñu ak Aliou Ndiaye vraiment amuñu fayam ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax di sant tamit suñu pap Sëñ Bass ndax kilifa la te ku ne xam na ne këram li ci ëpp ci suñuy tournage foofu lañ koy defee di déranger di def lépp te mosuñoo wax benn yoon que ne lii bàyyi leen ko wala lii déranger na ma fa la ñuy yendu di tourner fa la ñuy defee lépp fa la ñuy nasee fa la ñuy nojjee te mosuñoo gàntal benn yoon kon ñu ngi koy sant di ko gërëm ndax kilifa la man nag damaa mënut a wax maa ngi jégalu bu baax nag ci kàddu yi. jërëjëf Jabaay kàddu yi am na solo Aliou. salaamaaleykum mbokk yi salaamaaleykum mbokk yi waa Kër Sega salaamaaleykum mbokk yi waa Kër Moussa waa Bayax waa Daara waa Ndiireen waa Kër Gilaay yéen ziar naa leen bu baax jël contentement bu baax xam nga woote moom nit ñi ñëw moom loolu rek yombul man ñu leen di sant bu baax di kontaan ci yéen
waaw di ziar ñëpp nag di kontaan Daouda Mbengue mi nga xam ne lu mu mën a doon man fu mu toll nii maanaam man amul lu may wax sama xol dafa fees fu mu toll nii c'est que moom ci boobu ba nekkoon xaalis rek mooy tax mu ñëw fii defal maam di répété di def rek maam duñ ko am kon nag lu mu def nii dafa rafet trop moo tax ma xool dem soxla suñu xaalis soxla suñu dara lii xeeb na mu xool def ko image boo xam ne ñëpp di ko gis waaw muy jabaay moom moo si ku ma xam-xam la ma ko ñëw te maa ngi sant rek di leen wax góorgóorlu leen àdduna loolu la ñu gën a teg seen tànk foofu ziar ñu xamee waa Kër Sega waa Kër Dior ba kenn moo leen fay c'est que ñoom bu leen neexoon lu leen ah mooy kat mooy noonu mais dañuy ñëw boole ñu jàppale ñu taxoon bëccëg ba léegi suba ba léegi ñu di dessiné gaal di def lépp maa ngi sant di leen gërëm waa Kër Sega du ma am Kër Sega waaw gërëm naa ñoom ñëpp daal di leen jox seen wàccuwaay di leen suñu tey si yaay ñoom Baye Bass Diouf di sant di ko gërëm ci kanam la nekk si suuf di def lépp waaw kon ñu ngi koy sant bu baax sant Baye Assane Diouf ak yaa soxna Marème Diouf Pape Malick Ndiaye ziare nag di ñaanal chef du village bi mu gudd fan ak wér di ko ñaanal imam bi yëpp ziare ñëpp nag kontaan naa yéen ak ñoom di jësaar ñoom di jëbay ñëw fi ak am di bopp ziare naa leen taw fi waaw maa ngi jéglu nag daa am ko fàtt tuuti muy nene bi suñu liggéey la suñu lépp ku may wax ak yow nii le 31 décembre bu nañ ma drapeau boo xam ne foofu seen kër la war a am seen groupe muy abu seen bi ñoom ñëpp kon xam ne ku ma xool di ma tuddee drapeau xam nga noonu rek kéemaane la daal man am ma seen fay mais maa ngi ko sant bu ko neexoon mu am leneen nu mu ko doxalee mais dafa taxaw maam lépp loo xam ne bëgg nañu ko def ñu loolu noonu mu taxaw ñu woo ko ci bés mu ñëw taxaw ñu bés bi ah def mu naaj jóge fa Louga rek ñëw fi taxaw bi kon amuñu fi am ñu ngi ko sant di ko gërëm. waa di àndaat ak yéen ci benn responsable boo xam ne teew na fii ci bés bi mu nekk kenn ci wàllu théâtre wàllu culture Sénégal muy Daouda Mbengue coordonnateur Thiada national kon salaamaaleykum sëñ Daouda. waaw maaleykum salaam wa rahmatulah maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. avec une ambiance exceptionnelle teew fii tey si bés bi nga xamante ni waa groupe théâtre Diorga nekk membre Thiada mu nekk bés boo xam ne solo waa édition ñu koy def moom mooy clôturer événement bi donc waaw comme niñ koy waxee ñun dañu nekk si benn kuréel boo xamante ne mu ngi tudd Thiada c'est le collectif des associations artistiques de développement de l'art di yëngu ci wàllum théâtre waaye di def la promotion de la culture di def promotion aussi suñu ay valeurs aussi parce que tey nit ki mënul xam boppam loolu dafa xam lan mooy aadama mooy cosaanam nit ki mënul xam boppam su fekkee dafa umpale moom li ñu ñëw fii tey dañ koy def presque un peu partout dans ce pays suñu groupe yi ñu ngi presque fépp ñu ngi Fatick ñu ngi Ndofane ñu ngi Kaffrine ñu ngi Jaxaw Saloum ñu ngi Fouta ñu ngi fépp dañuy organiser ay festivals presque un peu partout dans ce pays def la promotion de la culture et de sénégalais quoi loolu ay ndaw lañu mais ay jàmbaar lañu te joué nañu thème d'actualité moom mooy wàllu immigration clandestine donc ñu leen di jaajëfalaat waaw sëñ Daouda ñëwaat rek di la laajaat comme benn question comme ñoom ñi nga xam ne ay ndaw lañu ne ci art bi da ci yëngu Thiada taxaw na pour ñoom financièrement ci yëpp ci bépp côté wala aussi dafa nekk loo xam ne bala nga cee bokk dafa yor carte membre wala domaine bi nu muy def. waaw dafa am ay carte membre d'abord ñun dafa am lu ñuy wax ay affiliation moom kuréel la boo xamante ne tey ëmb na 90 groupes 90 associations yoo xam ne tey ñu ngi ci réew donc ñi ci bokk ñoom dañuy groupe bi dafay affilié boo affilié nag membre yi dañuy jënd carte de membre ndax kuréel noonu lay doxee waaw léegi financièrement nekkul kuréel boo xamante ne am na moyen financier pour mën a jàppale groupe waaye dafay teg groupe bi si moo voie boo xamante ne groupe yi mën a am xaalis dañ leen di formaliser fexe ñoom ñu xam naka la ñuy mën a amee ay reconnaissance yooyu maanaam ñu amal seen budget bu ñu amee seen budget ñu jàngal leen naka la ñuy bindee ay projet culturel ñu xool ñoom sax seen groupe yi naka la ñuy defee ay entrepreneur ñoom ñu nekk entrepreneur culturel parce que lu ñuy liggéey ñoom si wàllu aar ñu mën cee gagné seen vie ndax ku xam aaru Sénégal sur terre xam na ne ñu bari ñu ciy yëngu seen mujj parfois dafay mujj métti ndax souvent da ngay def théâtre ba nga màgget après boo feebaree dañ lay kettal wala affaire yooyu donc ñu ci loolu
mënoo ñu bëgg a def si xelu ndaw yi métier la nii métier la mën nga ci dund waaye il faut nga xam yan moyen ngay man il faut nga formé wu boo formé wu il faut ngay créer boo créer il faut ngay diffuser donc loolu moom mooy suñu liggéey mooy formé ndaw bi bu leen formé jaar leen si ay yoon yoo xamante ni mën a jaar ba ëllëg seen métier bi mu daal leen ci mën a dund bu waree quoi loolu moom mooy mission wu Thiada waaw ñu lay laajaat rek Thiada est-ce que niveau national 45 ou 46 départements yëpp Thiada am na fay cellule wala comme niveau dak niveau capital bi rek la nekk. waaw mënuñu wax ni si 45 départements yëpp nekk nañ fa non non mënaguñ ko wax parce que Thiada kuréel bu yàgg na yàggul waaye bi ñu koy tàmbali ñu ngi ko tàmbali woon fii rek si région de Thiès donc groupe yi ko tàmbali woon mooy ñun waa Diender waa Mboro waa Noto ak waa Pout. donc lan moo waraloon loolu mooy dafa amoon jamono boo xamante ne théâtre bi dafa mel ni Dakar rek la nekk donc on s'est dit que ñun ñu nekk ci région yi ñu nekk ci gox-goxaan yi kenn xamuñu lan moo tax lan moo tere ñu mën a imposer wu donc ci la ñu organiser woo tàmbali ko à partir de Thiès léegi nag mu dem ba yegg tey presque un peu partout liñ ci jublu moom mooy le théâtre partout et pour tous mooy théâtre bi ñu yóbbu ko fépp te ku nekk di ko jëfandikoo tey Ndangalma am na festival tey Jaxaaw Saalum am na festival tey Malem Odar am na festival tey Kaffrine am na festival maam amul dëkk boo xamante ne bàyyi nañu ko ku nekk presque ñu ngi fa nekkuñ ci 45 départements yëpp mais mën naa wax ni presque ñu ngi ci 11 régions ci réew mi 11 régions ku ko wax presque daanaka matal nga réew mi incha allah ba yaakaar naa fii ak at wala ñaari at di leen yegg ci réew mi yëpp quoi partout voilà. kon jërëjëfati sëñ Daouda ba yàlla mi nga xam ne mooy kattanal yàlla na leen pour yàlla kattanal ba li ngeen nam ci culture Sénégal aada ak cosaan ñu gën ko xam ci Thiada yàlla moo dolli leen ko jërëjëfati am na solo kontaan nañ bu baax a baax am mbégte kontaan bu baax nag taseeg yow ci genre yi nga xam ne lii la. man am na benn événement bu may organisé ñu war ko tàmbali si le 22 décembre bi ba le 25 décembre donc 4 jours d' activité lay doon xamante ne mu ngi am fii si commune Diender man mi nga xamante ne maa jiite kuréel maa koy organisé donc presque ñëpp ñu def théâtre si wàllu ci Sénégal ba ci bitim réew sax dina am ñu jógee Burkina Faso dina am ñu jógee yeneen réew ñëw teew si dina am comédien xamante ne France la ñuy jógee donc ñoom tamit ñu ngi wàcc pour ñëw incha allah pour def la promotion du théâtre et def la promotion des jeunes artistes donc loolu waaye bëgg nañu aussi mais suñu parce que tey si suñu festival yi dafay am lu am solo lu ci am moom la ñuy wax le carnaval traditionnel du Thiada mooy ñi nga xamante ne dañ jógee Kajoor dañuy indi seen histoire Kajoor di solo ni waa Kajoor di solo ni seen buure daan solo ñu jógee Saalum indi seen histoire Saalum ñu jógee lébu yi sol seen lébu cosaan lébu ñu def benn rap benn parade maanaam di jaar si mbedd dëkk bi nuyu askan bi ak suñu solo cosaan yegg fenn foo xamante ne la ñu am si suñu aada ak suñu cosaan dañ koy présenté foofu nit ñi xam ni dëgg-dëgg ñu ngi def théâtre waaye bàyyiwuñu suñu aada donc loolu moom mooy carnaval bi ci invité suñu ko jot gi may ngeen teew si leen jaajëfal aljanaam leer na nañ kii moom ak texeem leer tijjil leen ma bool bi tijjil leen ma bool suñu yaakaar àdduna ak àllaaxira yaay suñu yaakaar àdduna ak àllaaxira lépp yow la tey lu nu mel yow la tey lu nu mel yow la yaay suñu yaakaar àdduna ak àllaaxira sëñ bi ñun yow rek la ñuy topp loo deful baaxul ñu ngi lay sant di la gërëm ci sa teewaay waaw lii moom sëriñ la mbaam lii lekk gi may lekk laax bi képp ko xool dem àjjana sëñ bi nee na lekk gi may lekk laax bi képp ko xool dem àjjana ñëpp may taxe yaay suñu yaakaar àdduna ak àllaaxira bu ca delloo ma def ko mbaam xuux yaay sëñ bi sax ma lëf de poule sax ma lëf de poule yow du ma la def lëf de poule da ngay gaaw a toj yow kanaaru géej laa lay def sëñ bi nee na kanaaru géej la Moodu kaay nga jéggul sëñ bi bala ngaa kaay baax na ma ko bëgg a laaj Moodu kii mooy kan ci xale yi moom Moodu sëñ bi nee rek kii mooy kan ci xale yi yow xamoo kii yow kii mooy doomu baay Dawud bi nga ñaani woon waay kii moom mujjee naa baax di sëñ bi nee rek kii mujjee naa baax de sëñ bi
moom daal ginnaaw ba am na yendu leen am na est-ce que am dal leen jàmm jaajëf sëñ bi daal damaa bëggoon mu daal ma ko njëkk àddiyee rek ma ñibbeeg moom jaajëf waay jaajëf sëñ bi nee na ginnaaw am na yendu leen ak daagu leen te xale bi baax na nee na dafa bëggoon kat nga jox ko àddiyee mu yóbbaale nee na leer nañ nee na ma jox ko àddiyee mu yóbbaale amul benn problème waaw yow de ndeysaan loolu la kan ci yow de sëñ bi nee na ñàkk sama ndey la sëñ bi nee na xam na ni da ngaa xëcc moom da nga koo bëgg te lépp lu mu la mos a wax def nga ko looloo gën ci yow de man léegi ma ñëw andi saako ndaw si ngeen ànd. waaw kay waaw kay yow moom sa àjjana leer na nañ lay ndeysaan àjjana lañ est-ce que sa àjjana leer na nañ ngoor jigaan jógal fi waaye ngoor jigaan moom de wax dëgg yàlla mu ngi ngoor jigaan yow la ñu amul lu ñu wax yow am couleur bi mos sëñ bi kii dafa xir ci yow rek xir ci yow rek est-ce que doo dem léebu ko mo daal waaw sëñ bi lii di leer rek mën naa ñàkk a gën de sëñ bi lii lay leerul lii leerul lii leerul Association des amis de la médecine traditionnelle du Sénégal ci njiitalu docteur Seydou Sow doomi Kanel Bangok di ku xarañ lool ci wàllu consultation ak traitement jëm ci ay jàngoro yu bari tey ma limal leen ko dafay faj ndayu jàngoro yi maanaam siti maa la ko wax yow mi ndoxum siti jàpp ba yàq sa yaram di ko xasan yaram bi xub léeg-léeg mu am ay picc bay génnee ndox boo wokkee mu nàcc boole te sa yaram di tàng foo toll docteur Seydou Sow daf koy faj dafay faj hémorroïde interne wala externe maanaam bu nëbbu bi wala bu feeñ bi ballonnement daf koy faj feebaru hépatite dafay faj jigéen bu taxaw maanaam jigéen bu taw a am doom di faj itam règle douloureuse nga xamante ne booy gis mbaax daf lay sonal lool ndax biir buy metti jigéen ñi yéen laay waxal bu fekkente ni yombuloo di tooy am na garab gu koy saafara day faj góor gu tële góor gu néew kattan di gaaw a yegg docteur Seydou Sow doomu Kanel Bangok di ku yàlla baaxal mu géejal lool ci xam-xamu faj jàngee fii ci biir réew mi waaye itam jàngee ca biti réew association des amis de la médecine traditionnelle du Sénégal
Sénégal AAMTS sunu adresse ñi ngi ci Pikine Technopole bu ngeen bëggee jokkoo ak docteur Seydou Sow da ngeen di woote ci 77 882 51 25 woo leen ñu ci 77 793 63 04 bu dee bitim réew ngeen woo ñu ci plus 33 695 908 419